asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ginnaaw buñ leen nuyoo di amaat contentement di dalalaat Serigne Aliou Niang xam-xam tey nag sëñ bii da ci amoon benn laaj kii day laaj lan mooy dindi umu ak luy indi wërsëg laataa boobu nag ñu baaxee leen numéro yi nga xamante ni di ngeen ci mën a jot sëñ bi muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 bisimilah sëñ bi. waaw luy ubbi wërsëg nag bëri na yu si mag ñi daan jëfandikoo. damay wax saa su nekk li nga xam ne mooy tëj noonee la amee yi ubbi. léeg-léeg nag nit da ngay gis nit koo xam ne tëju na tëjuwaay goo xam ne dafa jàpp ne wërsëg moom tëju rek. ay mbiram moom mënul dox am loo xam ne nag ci yar la. am ñoo xam ne dañ leen a yaree yar goo xam ni pour ñu am problème lay doon. ndaxte lu ñu am dañ koy gaaw a yàq. ndaxte dañoo gëm ni tànk ña ngay am seen alal rek nit ku bon lañ wala ñu yéesale dégg nga fekk loolu ci seen biir bopp la yooyu nag dafa am sangat yoo xam ne mag ñi dañ ko ci daan jëfandikoo yoo xam ne day ubbi tey nag dina am yoo xam ne dinaa ko may ci wàllum sunguf ak reen ak ci wàllum alxuraan ak ci wàllum wet la bu fekkee ki nga xam ne tey amam ak mbirum yëpp ci soxla la nekk dama naan la bu dem ci salaatu ala nabi allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lu muy wala ala alihi sahbi wasalim junni yoon nga tëju ci bërëb def ko acca boo génnee rek aaja ji nga taxoon nga def ko mu faju waaw léegi nag da nga gis yooyu mag ñi daan ko def muy gaaw loolu léegi nga gis ku koy def mu yéex loolu xam nga lan mooy différence bi mooy dal gi waaw léegi mënoo nekk di wér la bëgg a jël sa TikTok téye mënoo nekk di wér la bëgg a nekk sa YouTube téye déedéet booy wér la da ngay dal téye sa kurus jël benn par benn di ko liggéey ci loolee incha allahu taala da nga am ubbiku bu bér goo xam ne dana dem ba jaaxal bu fekkee nag nit ki ay mbiram day dox ba ci yàgg taxaw dama lay jox ismu zaati allah baatu allah yaa allah yaa allah yaa allah 66 ñetti 66 nga koy def da ngay def 66 ñaan sa soxla defaat 66 ñaanaat sa soxla defaat 66 ñaanaat sa soxla buñ ca noppee boo ñaanee gis nga ni ma la ko waxee nii nga def ko da ngay def faatiya benn salaatu faatiya benn wala salaatu ala nabi boo mën benn nga def kii allah 66 fois 3 dégg nga waaye doo def 66 fois 3 déedéet da nga def 66 taxaw ñaan sa soxla defaat 66 ñaanaat sa soxla defaat 66 ñaanaat sa soxla yàlla bu mu am xew waaw ay xew wala ay problème wala projet nii bëgg cee dugg na ko def bal la du mooy kooku mënul na dégg nga kon loolee ku ko jëfandikoo da nga am ubbiku gu béet bu fekkee nag mbir yi dafa taxaw ba pare moom mu yëgu umu dama lay jox lu yomb dellu leen ci latif 129 waxtu julli bu ne teglante ko ay kii bal bu tàkk la kooku kay doo ko def 7 jours yoo xam ne gisoo résultat mu ko mënul ne dégg nga bu 7 jours yi matee rek nga jënd sow 7 mbuusu sow nga ñaan sa soxla nga sarax loolooy saraxu latif te jar naa xam dégg nga kon na ko nit ñi di jëfandikoo bu baax a baax a baax a baax a baax yaa mujj bu 55 nga ñaan sa soxla balaa ngaa tëdd incha allahu taala boo xëyee da nga ubbiku yaa makki mu 120 fois heure boo koy def doo ñàkk dépasse waaw kër goo koy wér it du ñàkk dépasse kon kuy wuti baax na ci moom te koo xam ne bëgg na bés bi muy am lu muy dundee du leb kenn na koy liggéey yaa makki mu dégg nga nañ koy liggéey bu baax a baax yaa jaayi bu 400 loolu ku koy def waxtu julli bu nekk góor gi nga xam ne moo ma ko jox góor ga ko jox jàkka ju àgg mu tabax jeneen waaw yaa jaayi bu dégg nga 400 fois lii kay def ci sa bal bu tàkk la damaa bëgg ñu dugg ci ismu zaati rek si ismu laay azam rek ba pare ñu mën cee génnee yenn mbóoti tey bu fekkee tey ji suñu borom dafa dogal ki nga xam ne tey bëgg na ubbeeku day wet allahu fataaxu razaaxu inna haza la risquna maalan mina faadi loolu gis nga bu ko téewee noonu di ko liggéey 313 guddi gu nekk kooku bëgguma ci sax développé waaw am na ndaw su ma ko joxoon waaw waaye macha allah da nga yokk te da nga sant yaa jaamiw 114 dégg nga waaw yaa xayum 174 def ko fajar demal jaayi mbaa nga dem wuti nit ñi danañ la dërmal te lañ lay joxe duñ la ko laajaat na ko nit ñi fonk te di ko jëfandikoo dégg nga bu fekkee tey nit ki suñu borom dafa dogal ay mbiram mooy ma ngi dox ba pare nag dafa ànd ak mbir mi nag comme ni muy doxee ñami jëflanteeg dañoo war di ñëw di jëndanteeg moom te duñ dikkaat wala dañuy war di ñëw di jëflanteeg moom
te jëflante gi da leen a war a neex ma jox la lu neex yaay jabaaru 206 kees kese 206 waxtu julli bu ne ko koy dépense macha allah waaw waxuma la dépense poste dépense jox nit ki day dépenser si yow nit ñi ñooy dépenser si yow doo neexal kenn ci leen te nit ñi dañuy ñëw di la neexal ci lépp macha allah mooy yaa jabaaru 206 koo ko jox nag mu xeeb ko man def naa ko am na yu mu ci gis waaw da ngay gis mag ñi di liggéey allahu jabaaru xaxaaru kooku moom du mënuma koo jàngale kooku moom mënuma koo jàngale am na wér lam goo xam ni boo ko dóoree si journée bi bal la waaw fu nekk la alal di jóge dégg nga kon yooyu na ko nit ñi di jëfandikoo bu baax a baax a baax ay nag ak turi ak yenn baati si alxuraan la yastaxlifannahum na ko nit ñi di liggéey 77 fois waaw boo koy liggéey da ngay yor rek waaw da ngay joxe rek waaye moom macha allah dégg nga la yastaxlifannahum la yastaxlifannahum la yastaxlifannahum 77 fois doy na boo ko mënee nga bind ko di ko sangooy doy na dégg nga bu nekkee tey nit ki mën na ko ne liggéey wa jaxaltu lahu maalan moom duudan waaw moom képp ku koy liggéey 1001 dina bëgg a banque mu tegu su bëggee dina ko liggéey atatam ba tey day dox def faatiya benn salaatu faatiya benn nga def wa jaxaltu lahu maalan moom duudan 711 nga ñaan sa soxla dégg nga waaw bu demee ba bëtt rek parfum mooy sarax bi yomb na dégg nga parfum ngay génnee rek di ko saraxe mbaa ginaar gu xonk boo ci def baax dégg nga kon loolu jar na fonk te mat naa bàyyi xel dégg nga ñu naa fatax naa la ko fatxan mubiin boo ko mënee def ko 4444 chaque jour am na ñu ma ko joxoon ñu koy def laylan wa naxaran xam nga boo paree loo ci teg salaatul fatiha 787 mbaa nga def ko 700 rek doy na ndax 700 képp buñ naan ubbiku moom 700 ñëw ci boo ko mënee nga jàng juy na 700 fois mbaa nga bindulu ko 700 fois alam nashara 700 fois nga wut waswasoor bu nekkee da nga ko bindalu wut timin boole ko moom di ko sangoo di nga am bayre di nga am xaalis loolu kay kenn mënu la koo tee am bu fekkee da nga koy jàng boobaa doo laal waswasoor doo laal timin dee ko jàng rek incha allahu taala da nga ubbeeku da nga am ak mbégteem doomi aadama yi ñu bëggal bu fekkee tey jii suñu borom dafa dogal nit ki ay mbiram mu bëgg heure bu xëyee di wuti ji am yomb ko na wut xooxu new waaw dégg nga mu def ko ci poosam du uti di ñàkk mukk bu bëggee poosam boobu umu du ci dugg na wut benn xobu laurier rek def ko ci poosam incha allahu taala du umu te li muy uti dana ko am yooyu dafa jar a xam bu wutee tey jii bu ko suñu borom suturaale mu mën ko day fexe bind basmala mais day dagg araf yëpp bind ko benn yoon jël loolu dugal ko ci poosam moom it doo ñàkk mukk saa boo uti jee da nga am dégg nga waxoon naa ko fi waxate ko fi basmala 300 boo demee ba 6 bañ julli 6 heures ba teg si 30 minutes nga def basmala 300 allahumma salli ala sayyidina muhammad nabi lummi wala ala alihi sahbi wa sallim 100 wala nga def allahumma salli ala sayyidina muhammad wala ala alihi sahbi wa sallim 100 seede yàlla kooku soo ko defee wallahi balaa naaja tàng sa dépense mat la ëpp sa dépense tegu kooku kay def gis waaw kon na ko ñëpp di jëfandikoo ndax lu am solo la basmala dafa bari njëriñ waaw dégg nga bañ na ko ba bokkul ci alxuraan dégg nga tey bu suñu borom it dogalee tey nit ki man ko nay fexe bind waaxee aaya bu nekk mu dugal ci benn alam nasha ak benn juina li naasi mu boole ko tobb new mu koy sangoo bu jëlee 7 saar yi nga xam ne dañoo am isaa mu boole ko tobb new di ko sangoo moom it noonu la mën a indi xaalis da nga ubbiku rek waaw day ubbeeku lool léegi nag suñu borom it bu dogalee mu mën lii daf koy def day wut mango wut wasosoor wut déem boole yooyu di ko sangoo incha allahu taala dana am ak ubbiku bu bér incha allah kon yal na yàlla barke lépp ci wàllum ubbiku amiin amiin dégg nga
kon sunguf yaa ngi noonu dégg nga ne ko nit ñi di jël di jëfandikoo di sangu incha allah yàlla dina ubbi seeni mbir incha allah bu la ci bëggee sonn nag dama jëndi fuuf ca marché ba kase rek nga jël ci taqal sa bakkan ba tisooli li ci des nga tibb ci ab kudd def ci soo sangoo ubbeeku incha allah am na solo yàlla bàkkee amin amin jërëjëf bu cag bas jërëjëf waaw dégg kon ñoo ko déggandoo mbokk internet yi loolu la ñu sëriñ bi baaxee woon tey ci wàllum ubbeeku di leen fàttaliwaat numéro yi nga xamante ni di ngeen ko ci mën a jot muy 78 287 25 44 wala 77 853 67 95 ñu ngi leen di jaajëfal ba beneen yoon